bu ko defee nag. bu ko defee nag. ñun ñëpp. ñu war a xam loolu. ñu war a xam loolu. buñ bëggee am royteef. nañ seet ci ñim yaral boppam. nañ seet ci ñi bàyyi yaral boppam. ndax mas nañ cee gis kenn. mu def géewam di fecc. wala muy fecclu. masta am. ndax mas nañ cee gis kenn. muy jël ay ndaw yu góor ak yu jigéen. di leen dajale. di léebaka luppeen. ci loo xam ne du leen jëriñ dara ci seen diggante ak seen borom. man de mosuma ko gis. mu ne moom de mosu koo gis. yaakaar naa ne keneen it mosu koo gis. ay ndaw yoo xam ne nag. dañoo dem ba seen wutini wërsëg. réer leen. ñu bëgg a jël maarifatu billaahi def ko buntab tijaara. bëgg a jël faylu bi nga xam ne bii moom la yàlla ballal ci loxo bàyyi ñu bëgg ko def buntab tijaara. ñu jël faylu bi nga xam ne nag moom la yàlla ballal ci buntab bàyyi ñu bëgg koo def tijaara. dama ne loolu lu mat a moytu la. man nag waxtu wu nekk. mu ne moom nag waxtu wu nekk. boo gisee wax ji ma di ko baamu. tawat yi dafa jógee ci taalibe yu sell yu bari. ak ci doom yi sax. léegi bi ma toogee. Cheikh Mouhamad Nazir daf ma wax ne. xarakaat yii di xew. bu ci ñàkk a wax. am na ñuy dox. di diaayal ay muqaddam. am na ñuy dox. di tëgg ka fecc. te loolu yëpp. dañ koy askan bàyyi. te loolu dara wéru ci. yàlla kenn la. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la. moom la yàlla tëjee mbooleem yonent yi. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. moom la yàlla def muy xaatimul awliyaa yi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. moom la yàlla def muy saaxibul fayda. wa faydatu at-tijaaniya. masta jàng lu day ni ak mula. ci yoon wi nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu tëraloon. masta jàng lu day ni ak mula. ci yoon wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. muy dox ci seyru boobu ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. waxam yu njëkk yëpp li ci ëpp. ci ay taggeem. ci Cheikh Ahmad Tidiane la ko jeexal. bi seyroom demee ba gën a mag. mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xam ne moom la ñuy tuddee alxijaabul awal. mooy kiidaay gu mag. mas naa koo laaj bàyyi ne ko loolu mooy lan. kiidaay gu mag gi mooy lan. mu ne nit dana dem ci suluukam. di tarbiya. àgg ba fëgg dënnam. woote ne mooy yàlla. fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem. kon loolu moo tax ñu tuddee ko alxijaabul awal. kon nag. bàyyi bi seyroom àggee. àgg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba wax ci boppam ne. xam na ko xam goo xam ne. bëgg na ko mbëggeel goo xam ne. bu fekkoon dund na ci jamonoom di janoog moom.
di janoog moom dara mënu ca dolli. dara mënu caa doole. loolu doy na mbëggeel doy na xam-xam. loolu doy na mbëggeel doy na xam-xam. bu ko defee nag. bu ko defee nag. dundam yépp di bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dundam lépp nekk bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo ñu wax ne. moo ñu wax ne. ida saara xayrul xalqi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baid. waxtu woo xamee ne. mu ne waxtu woo xamee ne. yonent bi mu ngi dem. yonent bi mu ngi dem. mu ngi dox. mu ngi dox. maa ngi ca gannaawam. mu ne mu ngi ca gannaawam. waxtu wu sippee ak tegam. waxtu wu sippee ak tegam. moom dematut fenn de kon dox lu ko sori la. moom kat dematut fenn kon dox lu ko sori la. yàlla may la nag aji omat joo xam ne. yàlla may la aji omat joo xam ne nag. bu yonent bi yëkkatee tànkam fa lay teg tànkam.